foofee sa Tëngéej ñu koy jaale bu baax ki nga xam ne moo di Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Diop voilà ñun waa Tëngéej ñu ngi ko koy jaale. jaajëf. kon mën nañ jàll. Juste vous dire que ça va bientôt faire 5 ans qu'a été rappelé à Dieu Mamadou Mbodj du Forum Civil. Mamadou Mbodj du Forum Civil. Voilà, quand même un grand défenseur de la bonne gouvernance et ça tombe justement au moment où on évoque un point essentiel par rapport à ça. Voilà. Et c'est Eliman Khan de l'ex-Africa qui me le rappelle. Voilà. Très bien. Birahim Seck, Mamadou Mbodj, Birahim Seck l'a remplacé justement à ce poste-là. nañ ci bàyyi xel bu baax maître Ousmane Seye tey la ñu koy denc. ca Touba. Mame Mbayam sama mag la depuis Rufisque. Naïm Mame Mbayam Fall nuyu nañ ko bu baax ah. alors Bougane ati yëg leen ci kaw turbine bi. parce que Bougane nee na Sénégal yi il faut ngeen yéeg tey ci kaw turbine bi. parce que maa ko waxoon. donc maa ko def na mu ko waxee woon noonu la ko defee nee naa leen wax leen wala ma wax te su ma waxee loxo day dar gémmiñ te moom Bougane wax na démb nag sénégalais yi yéeg ci kaw tribune yéen kaay mu dikkaat ci 98 milliards yi nee na maa ko waxoon de 98 milliards yi fa ma tegoon sama tànk teggiwu ma ko koppar la bu nga xam ne nii dañu ko laj ci turu Sénégal dugal ko ci compte privé Bougane ne loolu maa ko waxoon ñu ne déetuwaay mu dolli ci andi na ci waat yeneen lu yees lu nga xam ne nii daanaka kenn yëgu ko woon ndekete koppar bi louche nga sa tey andi na turu numéro compte bi ñu dugal xaalis bi compte bi bee boo ngeen jël note numéro 0122 06 nga teg si juróom-benni 0. waaw mooy 6 19 86. c'est un vrai compte bancaire. compte baa ngi nii coow li cin fa xul bënnul yax ba sa nekkoon ndekete mi ngi ci biir fii. dégg naa neewul mes de. mi ngi sa Nigéria. xam nga compte bancaire bi. waaw. compte bancaire pour ñi ko am chiffre yooyu yëpp dafay am lu muy tekki déjà premier chiffre yi da lay jox ban réew la. deuxième chiffre bi banque bi parce que banque bu ne tam am nga sa compte bopp ak agence ba ci boppam. moom it compte personnel bi man doog a ñëw. très bien. yàgg dañ mu am beneen clé ci ginnaaw boo xam ne da koy différencier ak yeneen compte yu xaw a niroog boobu. Simon ko yàgg dañ ci xaalis la. non mais Simon c'est un journaliste on dit tantôt que le plus grand reporter. réew bu ne am nga sa code. banque bu ne am nga sa code. y a des codes. ñu ne compte boobu nag. code dañu ko ubbi illégalement. ni ñu ko ubbee des na yëngal. banque bi ni mu tudd FBN. ci turu nguurug Sénégal la nu ko ubbee. ministère des finances validé wul ndax yëgul moo ne koppar bi foofu la ñu ko dugal te koppar boobee benn signataire moom moo ca nekk koo xam ne nii du ma ko tuddee dunguru du ma ko tuddee dak parce que daan buur aayu dak yaa aay du ma ko tuddee daaj ndax daaj yi nag gis nañ ci den coow lu mu ci manti doon élément Mansour Faye la élément ku jigee Mansour Faye moom rek mooy signataire ba bu jëlee koppar amee mooy rëdd dem di retiré bu dugal amee it mooy rëdd ñu dugal en tout cas yéen ak Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey du samay kàddu nag dégg ngeen ci nay leer. da ngay jottali damay jottali rek te ndee na moom Bougane Gueye Dany jarul na ba tudde bee boo ñu xaar ndax beneen 400 milliards dana dikk réew mi nag ay milliards rek la ñuy waxtaanee ba pare ñu ne amul xaalis beneen 400 milliards ñu ngi koy xaar ci mois de juin bii ñu dëgg man ba tey ndax nag nee na xaalis bi programme désenclavement moo taxoon Sénégal àbb ko ñu dugal ko ci compte privé nee na beneen 400 milliards dina ñëw nag ba tey ci programme boobu maanaam projet boobee nga xam ne teg nañ ko te li ci gën a doy waar moom Bougane Gueye Dany fekk Bougane nag moom dawul benn yoon dawul coow de kii ay mbokkam duñu koo waxaax moom nee na président Macky Sall nii moo signé lettre de garantie bi nga xam ne moo tax ñu abal ñu 98 milliards yi wax naa Macky bi muy signé yëgul ne koppar bi si privé la jëm wala signé na yaakaar ne peut-être fee la jëm gaa ñi jaar ci yoon bi ba mu jékki-jékki jàddu gauche. dugal compte bi dugal xaalis bi foofu noonu. ab garantie réew. laaj rek laaj sax dañu koy tere ci réew mi. déedéet dañuy est-ce que dañuy changer métier sax parce que journaliste laaj rek la ñuy def comme te laaj moom. sûreté urbaine. Birahim Seck bu Forum Civil nee na comme léegi ku laaj ñu convoqué la ñoom enquêteurs yi nu ñuy def parce que dañuy obligé di poser question waa ji. dinañ ci ñëw parce que Hadjibou Soumaré nii laaj ak tontu laaj rek moo tax nag gaa ñi daal dina koy napp tëj démb moom foo la fanaan ñibbiwul de waaye nag moom ci boppam ba mu fa demee wax def na waxeet. waaw. maa waxoon Fabrice doon junjundee waxeet. Fabrice doon na ko dinaa ci ñëwaat waaye Waré Wade Sarr mii ndekete yoo nag
moo téye parti démocratique sénégalais de ba mu wootee ba journée jigéen ñi permanence ba kenn xaju fa ñëpp dañu ko wuy ba moom dafa tiit. dafa xam ne gars yi dañoo nam lii. mbooloo mi sa permanence ba war a Wade Sarr moo woote foofu fees del jamono joojee ñi nga xam ne ñoo nekkoon plan Orsec nag dugaloon seen xaalis di ay sénégalais ne faw ñu génne ñooñu ci ndox mi ñoom ci boppam ñu ngi toog di xaar ba léegi seen koppar ndax nee nañu nag réew mi ay milliards la ñuy waxtaanee kon jot na ñoom it wax fa dëgg neex yàlla ñu delloo leen seen koppar ndax nag ñoom ñoo ko moom le témoin daal dina ñëw dikk ci sûreté urbaine ma nga xam ne déglu nañu kii di Hadjibou Soumaré téye nañu ko nag nee na moom man na ma doon laaj rek dama posé ay question rek doon xaar ay réponse wax fa dëgg neex yàlla te nag homme politique la am naa droit laajte bu fekkee nag li ma laajte dafa am lu ci rëq wala lu ci ñaaw maa ngi jéggalu Bougane Gueye Dany moom nee na jéggaluwul benn yoon 98 milliards yi maa ko wax ba pare andiwaat ci yeneen i révélation Bougane Dany mi ngi enfoncé Mansour Faye gën na dugal Mansour Faye nee na wax ji nan ko wax te dee Mansour Faye mii xam na lépp ba pare muutuwaale ko waaye kenn du ko bàyyee noonu suuf soo daal di siy ñëw Bougane Gueye Dany déroule le film du crime ndax nee na lii crime la crime la 98 milliards yi nee na crime la te crime bi dina gën a ñaaw 400 milliards yi bu ñëwee ci weeru juin Bougane mooy wax Cheikh Hadjibou Soumaré ñu placé ko en garde à vue fu mu nekk nii ne dafa mel ni gars yi dañ ko xoolee benn bët ñaaw na lool ci moom fu mu nekk nii l'observateur daal dina ciy digg ba tey nee na li mu wax yëpp je n'ai rien affirmé je ne confirme rien je ne suis pas dans la preuve aw ma preuve confirmé wu ma waxuma fi dara lu dul dama doon laajte rek. donc nag bu fekkee li may laajte moom dafa yëngal dëkk bi waaw ñu waxtaane ko rek enquête ne kon nag waxtaane googu soo bu mu leen bett benn yoon boo leen gisee Hadjibou Soumaré daal di jéggalu en public s'excuser d'avoir posé des questions. waaw jéggalu maa laajatuma léegi retiré naa samay question aywa ñu jeexale ko Odia xëy na. ñu jeexale ko Odia. 8h dafa jot. neexoon na de. neexoon na torop. ana mbir yi. Odia ngi fële ci ginnaaw. fa mu nekkoon. Bougane Gueye Dany ci Vox Populi ba tey. nee na Mansour Faye wax fa dëgg neex yàlla affaire bi yow la de. wiiri jaari ndaari Mansour faw nga jaari ndaari. faw nga wax. waaw nee na ko Mansour. aywa Odia ngi faw nga wax ana Odia. mi ngoog. Odia ñu ñëw si. Odia dafa ñëw ci ministre Ismaïla Madior Fall moo nekk ci circulation fu mu nekk mooy Aba Diatta wala moom mooy kii nu mu tudd mooy trafic bi mooy kii gis nga ñee ñoom dem nañu ba noppi Rëbës ak bu moom en attendant garde à vue lañ ko def waaw ñoom ñu ngi ci kii bi en attendant Bougane Gueye Dany moom wax fa dëgg xaw na jige fii nag xaw na jige barrière yi dana moytu foofu ci diggante barrière yi nekk si trotoom di doxantu nee na 98 milliards yi da ngeen si dul wax Ali Kallaj ji mooy 98 milliards bi mais fii ngeen di doxantu nii yëpp du foofu actualité bi du foofu actualité bi ba tey ci ak Massata Diack ma nga xam ne tegaat nañu koy daan mi ngi gàddu kopparam di daw ci wàllum athlétisme ki ci oto bi nag laa xamul kan la. kooku di naan ndox daal la. waaw ki di naan ndox nii. Badou yéen du sóora. waaw mën na nekk nag de ak ki daan ni ci suuf kan la. en tout cas borom kopati bi. en tout cas les voleurs de la République qui courent toujours. aywa un danger public au volant de sa grosse caisse. du danger public ana do Pisco. man nag ki ci oto bëggoon naa ko xam. Papis ban na ci. waaw jeex na baax na. aywa mi ngi wax fii lii c'est 8h. ay wax day leer de lu waay di wax na ko xam. teg leen ñaari simili 8h yi la lu gën a fës. teg na ñaari simili. waaw. neexoon na de. torop. ay te ñu waxtaane ko lii gën a fës ci xibaar yi 98 milliards yi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo ko fi waxoon andiwaat na ci leneen lu yees ndax nag nee na mbiri compte privé la ñu ko dugal trésor public la waroon dugg ñu jëlee ko fa président mouvement gëm sa bopp dem na sax ba joxe turu banque boobee daañu ci dikk si bi la jotaay yu xibaar fanaan nag guddeem gu njëkk foofee sa makkaanuk sûreté urbaine moom Cheikh Hadjibou Soumaré ba ñu ko dégloo bàyyiwuñu ko mu dellu moom nag laaj ya mu laajoon moo tax nag ñu téyandi ko avocat am maam Adama Gueye maître ba nee na am ba fii amul dara lu nga xam ne wax nañ ne moom la ñu koy toppee dañu ko fa bàyyi rek mu fanaan jamono joojee ubbi nañu révision exceptionnelle maanaam bindu mbeex saytu geex lu ñu xeetoo ci liste électorale yi jëm ci présidentielle février 2024 njiitu réew président Macky Sall jàpp na date wa diggante 6 avril la jàpp 6 mai bi ñu dëgmal ci diirug maanaam weer woowee jàpp leen ne man nga